أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا laajub ñaareel bi ci laaj yooyu nga xam ne moom la tuut tànk yooyu nekk France di laaj te mooy ndax tariqa yi amoon nañ ca jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallama loolu yaakaar naa bu ñu digloo laaj bi ma njëkk a tontu ci lan mooy tasawuf lu ca bari dana ca leere teewul nag ma yokk ci wax ne tariqa amoon na bu wér a wér ca jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallama jamono yonente bi mboolem diine jëpp daanañ ko dund tur yu ci bari nag ginnaawam la feeñ mboolem li ñuy jëf ci sariya ci fiq ak ci wàllu imaan ak islaam ak ihsaan yëpp amoon na ci jamono yonente bi waaye tur yi ñu koy tudde yu ci bari ginnaaw bi lañ ko sos tasawuf nag ci yooyu la bokk ci jamono yi rek taabiwoon yi rek xëy na sax bu ñu waxaa sharia ba ñaari xam-xam yëpp lañ ci jublu fi ne xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf ibnu xajarin al haythami wax na ci lu bëree bëri wax ne abu xanifata nu'man bu ñu waxee buñ masaa ak ñi mel ni moom buñ masaa wax fiq liñ jublu mooy al ulumu zahir ak ulumu batin mooy xam-xamu zahir boobu ak xam-xamu batin mooy fiq ak tasawuf rek lañ jublu nee na ginnaaw bi nag lañ teqale ñaari xam-xam yi waaw léegi tariqa itam buñ ko waxee ci tasawuf li ci ëpp liñ ci jublu mooy ñi nga xam ne dañoo am seen wirdu bopp boo xam ne dañ koo jëlee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu digal leen yonente bi digal leen ñu tërbiya nit ñi ak dimbali leen teeta leen ci yoonu yàlla te wirdu ba di woo xam ni kenn jiituwu leen ca nga xam ne seen wirdu bopp la woo xam ne ci ñoom lañ ko xamee wirdu yooyu yëpp nag génnul istighfar mu jéggalu yàlla ak salaatu al nabi ak laa ilaha illallah waaye lim yi mooy wuute ak toftale ni ñuy toftale ñi jiital istighfar teg ci salaatu al nabi ñi teg ci xëyla la laa ilaha illallah doog ca teg salaatu al nabi yu mel noonu mooy wuute kon tariqa moom maanaa mi biir gi lim làmboo amoon na bu wér a wér ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonente bi moo ko jàngalee léegi nag da am ñoo xam dañ lay wax ne la ginnaaw léegi suñ boroom wenn yoon moom la waxoon ñu topp ko wa anna hada siraati mustaqiman fattabiuhu wala tattabiu subul maanaam wenn yoon la wax ne ngeen topp ko te bu leen topp yoon yu bari yi waaw ndax bu ngeen ko defee fa tafarraqa bikum an sabilihi dalikum wasiyakum bihi laallakum tattaquna léegi ndax du kon wenn yoon rek moo am te yoon yu bari yi maanaam dañ ko war a bàyyi loolu mën naa dugg koo xam ni xamul lu bari ci diine waaye ku ne xam na ne yoon yi tasawuf yi wenn yoon lañ ca dëgg-dëgg tur yi ñoo wute bala ñoo ñëw ci loolu sax jëmmi subul jubluwuñ ci ne maanaam subul yi dañoo bon fi ne ci misaal foofu subul yu bon yi lañ ci jublu rek yoon yi nga xam ne baaxuñu te teguñ ci dëgg teguñ ci njubug suñ borom gi tabaaraka wa taala waaye gis nañ ci alquran ci yeneen bërëb yu bare bari suñ borom wax ne wax maanaam subul boobi subul maanaam ay yoon yoo xam da caa jaarale nit ñi wala mu jaarloo leen ca mel ne lu mu wax ne qaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin allaha yamunnu ala man yashaau min ibadihi wa ma kana lana an naatiyakum bi sultaanin illa bi idnillahi wa ala allahi falyatawakkali almuminuna wa ma lana an la natawakkala ala allahi wa qad hadaana subulana kon foo xam nga yonente yi maanaam fa mu tàmbalee mooy qaalat lahum rusuluhum yonente yi ci boobu ñu wax ne qad hadaana subulana ay yoon moom la nu yàlla gindi jaar leenu ci am na feneen foo wax ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana xam nga wala tattabiu subul la waxoon te fii subula la wax maanaam ñi nga xam ne ñooy jihaad ak seen bakkan
ndax aaya bi njëkk Madina la moo tax foofu jihaadu nafsi rek la ko borom xam-xam yi tudd firee wala dina jaahadu fii na ñi nga xam ne ñooy jihaad ak seen bakkan al jihaadu fillahi bokkut ak jihaadul qitaal ba tey ñaar yooyu bokkuñu yooyu yëpp bokkuñu waaye ñooñu suñu borom da wax ne la nahdiyannahum subulana ak li mu wax ne qad jaakum min allahi nuuru wa kitaabu mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaami maanaam yàlla dafay gindi nit ñi jaaral leen ci wenn yoon woowee nag léeg-léeg mu nuru ay yoon fekk wenn rek la maanaam ci misaal jëmuwaay ba benn la muy sunu borom tabaaraka wa taala li ngay war nag ba dem fa mu ngi mel ne ci misaal boo ko doon misaal ku bëgg a dem Touba ci misaal bu fekkoon fa lañ bëgg a dem Touba benn dëkk la waaye fi ne kii day jógee Kaolack kee jógee Dakar kee jógee Louga kee jóge feneen ak feneen ak feneen kii war oto kii war avion kii war fas kii di dox kii def nanga maanaam ñoom yoon wi mën nga ne wenn lañ ndax ñëpp Tuuba lañ bëgg a dem waaye nag niñ koy jaare mooy wuute loolu mooy indi turuq yi loolu mooy indi subul yi dem fi ne prise bi nga xam ne moom la ñuy roof nii ci courant bi muy doxal appareil bii nii prise boobu boo ko dindi woon ay fiir yu bari ñoo cee ne te fi ne benn prise la rek boo xam ne moom ci la courant bi jaar fi ne kon luy nuru ay yoon yu bare bari tey wenn yoon loolu bari na fi ne tasawuf seen yoon yooyu day nuru lu bari waaye wenn la li ñu wute du lenn du may ay sëriñ kese waaye la ci des lépp ñoo ko bokkale waaw kii mooy sëriñam kii mooy sëriñam mi ngi mel ne tey masalan benn école bu mag am ay classe ci biiram école bi mooy tasawuf classe yi nag kii day jàng fii kii jàng fii kii jàng fii loolu fi ne maanaam kenn wut a wax ne kat yéen ginnaaw ay classe yi dañoo bari kon waa école bi dañoo wute nangam ak nangam te loolu kenn du ko wax ba tey ñi nga xam ne ñooy wax yu mel nii itam te maa ngi ñaan yàlla bu ci tuut tànk yi moom bokk ñi nga xam ne ñoo koy wax dañ lay wax ne tur wi lan moo ko fi indi ginnaaw moom yonente bi daana ko def léegi nañ tuut lislaam rek léegi tay wax ay tasawuf yooyu waaye loolu itam boo seetloo da ngay gis ne jamono yi yonente ba sallallahu alayhi wa sallam gis nañ ñëpp ay jullit lañ rek ndax yàlla ci moom moo leen tuddee huwa sammaakum maanaam suñu borom ci moom moo leen tuddee ay jullit maanaam diina ji di islam kon ñoom ñëpp mënoon nañoo tuddee ay muslimuna rek waaye teewul ñu leen tuddee ay saxaaba maanaam kon loolu jëru koon xam nga yemul ci loolu sax biir saxaaba yi ñu leen di tudde ñi ay ansaar ñi ay muhajiruna yemul ci loolu Seydina Muhammad am na ñoo xam ne da leen di wutali tur di leen dàkkental ci fañ dëkk Bilal al-Habashi ak Suhayb Rumi ak Salmanul Farisi alquran ci boppam sax mënoon naa wax ay almuslimuna rek waaye dañuy gis léeg-léeg mu wax alxaasiina léeg-léeg mu wax alqaanitina attaibina almutasaddiqina alaabidina alxaamidina alsaaixina altawaabuuna alsaabiruuna almuxsinuuna alsaajiduuna alraakicuuna aldakiruna almutawakkiluuna tur yooyu yëpp rod nañ ci alquran te ñëpp ay jullit lañ fi ne waaye nag seeni tolluwaay bokkuñu seeni yëngu bokkuñu kenn ku ne fa nga gën a mane bokkut ak sa morom kenn ku ne li gën a fës ci yow sa xaal bi ëpp ci yow ak sa tolluwaay bokkut ak sa morom moo tax kon diine ji jenn la ñëpp mënoon nañoo bokk wenn tur muy jullit waaye nag kenn ku ne lam gën a fësee gis nañ ginnaaw saxaaba yi taabi'oon yi bi ñëwee ñëpp ak taabi'i yi la ñuy wax taabi'i yi mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw saxaaba yi ginnaaw saxaaba yi itam ca jamono taabi'oon yi lañ tàmbale ñi gën a jëm ci dëddu ñu leen tudde az-zuhaad ñiy jàngale fiq ñu leen tudde al fuqahaa loolu moom jamono yooyu la tàmbale moom kon l'islam jenn la woon lenn la woon itam tur yi itam li feeg day tekki la fa yonente bi bàyyi woon rek benn sikk nekku ci ndax jamono yonente bi mboolem xam-xam yi nga gis yépp ginnaawam lañ ko wutali tur fi ne naxwu ginnaawam lañ ko sos fiq noonu xam-xamu tawxid noonu xam-xamu xadis usulu diin tafsir mantiq mustalahul xadis ilmul usul faraid yooyu yëpp ginnaaw yonente bi lañ ko wutal tur yooyu noonu yi waaye kenn xamewu koon kenn maanaam ñoom xamoon nañ la ca biir lam làmbo waaye tur yi xamuñu ko woon ñoom saxaaba yi tasawuf nag noonu yi la mel su fekkee ne dangaa wax ne tasawuf ka tur wi saxaaba yi xamuñu ko woon
ba tax ne da nga koo bëgg a bàyyi foofu da ngay am beneen jafe-jafe ndax saxaaba yi xamuñu woon lii lu ñuy tuddee mustalahul xadis alxadisul mutawatir ak xadisul xasan ak al mawquuf al marfuu xadisul mursal ak mu'dal al maqtu al gharib yooyu saxaaba yi mosuñu ko xam moom waaw mustalahaat yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon saxaaba yi xamuñu woon lii ñu sos ci naxwu ay fi'l ak faa'il ak maf'ul maanaam yooyu daanañ ko jëfandikoo waaye tur yi nii xamuñu ko woon ak sifal mushabbaha ak ixtisaas ak nadba ak al mabniyu lil majhul ak afaalul muqaaraba maanaam yooyu yëpp xamuñu ko woon ñoom xamuñu woon diggante li ñuy wax laa naafiya lil jinsi ak naafiya lil waxda ak xaal ak tamyiz yooyu daw ñu ko ràññatle waaye daanañ ko jëfandikoo nag xamoon nañ maanaam maanaam tur yi lañ xamutoon boog laa bëgg a wax xam-xam ilmul balaaxa boo ci duggee at tashbih ak istiaara kinaaya tibaaq muqaabala jinaas baraatul istihlaal majaazul mursal ak al aqli yooyu ginnaaw yu saxaaba yi lañ ko sos bu fekkee lépp loo xam ne saxaaba yi xamuñu ko wala dawuñu ko jëfandikoo kon yooyu yëpp dañ ko far bàyyi rek xam-xamu fiq itam ilmul fiq boo ci ñëwee noonu baabu sujuudu sahwe bu yuuxul aajal nawaqidul wudu yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon bu dee ilmu tajwid al maddul lazim al maddul aarid al badal maddul badal al qalqala ixfa al gunna yooyu yëpp saxaaba yi xamuñu ko woon waaye nag daanañ jëfandikoo axkaam yi atte yi bu dee xam-xamu arut sayidna xasan ibnu thabit bi nga xam ne moo doon saairu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom xamutoon ay qabdoog kafoog xab na ci xeeti zixaaf yi ak xadas ak solam ak tazyil ci ilal yi ak ita ak iqwa ak sinaar yooyu ci xeeti uyóo bi sikki yooyu fi nekk ku leen ko waxoon ñoom duñu xam lu muy tekki moom ndax yi seen ginnaaw la sosu waaye loolu tekkiwul ne moom nekkuloon ab waykat fi ne wala boog way bidaa la maanaam yii nii ay terme la yoo xam ne ginnaaw bi la sosu xëy na saxaaba yi xamuñu ko woon waaye nag lam ëmb lam làmboo la muy tekki loolu daanañ ko jëfandikoo mooy Seydina Xasan mi waykat la woon way itam du bidaa waaye itam xam-xam bii ñu tudde xam-xamu arut ak mustalahaat yi ci nen yi terme yi ci nen yi loolu ñoom xamuñu ko woon kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon tur moom du xaraamal mbir mbaa muy tax mbir a bon la tur wa làmboo la ñuy seet te tasawuf li mu làmboo lépp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama moo ko jàngale tey ki la ci jële itam bu la yóbboo ci leneen lu ñuy wax salafiye itam loolu it ba tey rasul lay xamu ko woon saxaaba yi xamuñu ko woon dégg nga maanaam taabi'oon yi sax xamuñu ko woon lu yees la moom it tur yi moom amul solo daal la bëgg a wax saxaaba yi ay fuqahaawu lañ woon waaye xamuñu woon ilmul fiq loolu lu yees la seen ginnaaw la sosu ay borom ahkaam tajwid yëpp lañ xamoon waaye nag xamuñu woon li ñuy wax ilmu tajwid bii ñuy wax ne ak musalahaat yi xamuñu ko woon ay mufassirun lañ waaye ilmu tafsir bii ñuy wax ne xamuñu ko woon lugal arabi yi itam ñu ko jekkoon lañ waaye naxwoog arud ak yi ñuy wax ni xamuñu ko woon ay zuhaad lañ itam ay suufiya lañ woon waaye ilmu tasawuf boobu amutoon loolu rek mooy gàttalug laajub ñaareel bi wallahu taala alam